mbokk Sénégal, assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seen mbokk docteur Mansour Diouf moo ñëw rek bëgg waxtaan ak yéen. Am lu muy attiré seen attention muy yéen ñëpp seetlu ngeen ne feebar bi actuellement nii mi ngi yëkkatikuwaat foofu ci Sénégal, ñoo xamante ne sax mi ngi commencé jaaxle. Bis bu ne ngeen gis chiffres yi ñu leen di annoncé, te li wér mooy ne chiffres yooyu ñu leen di annoncé la fa nekk ëpp na loolu. Li waral nag suñu kaddu tey mooy ne dafa am virus boo xam ne bu ñuy wax virus delta bi. Donc xam ngeen ni moom virus su covid bi moom fu mu toll rek saa su nekk rek dafay soppeeku di indi ay mutation. Donc léegi nag mu am ci forme bi ñuy wax delta boo xamante ni wax nañu ni mi ngi circulé biir Sénégal. Te ñàkkul ni li situation bi ngeen gis nii nii waaw njort nañ torop ni moom moo ko waral. Léegi nag virus delta boobu ñun wax dëgg yàlla dañoo jaaxle. Man daal lu ma mosoon jaaxle ci feebar bi ci wàllu Sénégal defe naa ni tey laa gën a jaaxle. Ma wax leen ko nag tey moom laa ci gën a jaaxle parce que virus delta boobu bu ngeen bëggee xam moo ciy ban da ngeen di xool li xewoon Inde parce que moom Inde la jóge. Inde gis ngeen fi jamono yële ci ginnaaw nit ñi niñ doon faatoo ci feebar bi faatu gu doy waar ba nga xamante ni amatuñu fuñ leen suul. Même four crématoire yi nga xamante ni fa la ñuy lakkee ñoom parce que ñoom ci seen aada bokk na ci seen aada di lakk seen i néew dañoo dem ba machine yi ñu doon lakkee sax dafa débordé. Bu mujj gi ci mbedd mi lañ doon lakk da ngay gis ñu dem ci ay parking boo xam ne parkingu oto la. Dañuy ñëw rek dajale nooy néew yi dajale ba ñu bëri rek ñu teg ay mat yu bëri rek taal. Loolu image yooyu gis ngeen ko mu nekk loo xam ne dafa choqué woon monde bi yëpp. Virus boobu moo ko waral. Virus boobu ni mu tasaaroo ci Inde li ko indi mooy ay rassemblement yoo xamante ni kenn respecté wul benn mesure barrière parce que ñoom am nañ benn fête boo xam ne dañ koy amal mooy seen genre diine wu Inde yooyu. Am na daal boo xam ne dañuy dem ci seen dex gi foofu ñoom ñëpp dajaloo foofu ñu nekk ay junni doomi aadama ñu dajaloo foofu kenn solul masque yaa ngi dégg kenn respecté wul dara ci mesure barrière yi. Ñu jàpp ni ñoom fête googu ñoo ñu doon feetu noonu dafa nekk fête goo xam ne dafa am importance ci seen aada. Bi ñu jógee ci fête googu noonu nag ci la feebar bi commencé law bu doy waar foofu noonu. Ci wàllu médecine sax am na luñ ci seetlu mooy ne feebar bi xam ngeen boobu ba léegi dañ la wax ni mag ñi la daan gën a sonal ak yooyu mais virus delta bi moom day daaneel ndaw ñi gis nga li mu fa rey ci ay jeune kenn xamul nu mu toll li mu rey ci Inde. Loolu bu ngeen duggee ci internet bi dugg ci YouTube di ngeen gis vidéo yi mais yu doy waar. Loolu bi mu amee encore ci wàllu médecine ñun tam ñu am leneen lu ñu seetlu mooy am na yenn infection yoo xam ni virus bi bu la dalee da nga koy def muy ay champignon maanaam ay parasites la yoo xamante ni nii daanaka li ñuy wax ñun ci suñu langage médical mooy infection opportuniste. Boobu nag genre infection opportuniste boobu bokk na ci xeetu infection opportuniste yoo xam ni fi muy ñi muy dal mooy koo xamante ni wax dëgg yàlla li ñuy wax système immunitaire maanaam li nga xam ne mooy aar yaramam di centre yi nekk ci yaramam dafa néew ba doy waar muy li ñuy wax ay mycose yoo xamante mycose lañ koy wax. Loolu sama naataango médecin yi xam nañ ko. Ñu ci bëri sax booy seet mosuñu ko gis parce que dafa nekk lu rare loo xamante ni donc mooy li ñuy wax mycose ñu koy tuddee encore zygomycose. Loolu nga xamante ni li ñuy wax immunodéprimé koo xamante ni wax dëgg yàlla sa système immunitaire dafa faible trop moo koy def yooyu gis nañ ko fa mu am fa benn ay ci doon fa développé wu ci jamono boobu noonu ci Inde. Loolu jaaxaloon na médecin yépp parce que man mycose wax dëgg yàlla rare cas yi ma ci gis ay malade la yoo xamante ni mooy ñooñu nga xam dañuy am ay problème cancer du sang yu mel ni ay leucémie ak yu demee nga xam dañ leen di defal ay greffe de moelle di leen defal ay chimiothérapie yoo xamante ni yu doy waar yooyu ñooñu nga xam vraiment dañuy dem ba
parce que c'est le système immunitaire day nek au tapis ñoñu ñoy def ces infections là ñukoy tuddé ay mucormycose yoy gis nañ ko donc lool lepp pour wan len ni len il faut ngeen xamni fièvre bi ngeen doon gis bo ba légui Sénégal ba mu tax ngeen sofantal mesure barrière ak yoy bi ni d'appeler ni benen fièvre mo fa nek parce que virus bi ni mom gis ngeen li xew ci monde bi gis ngeen demb président Macron fi ci France mesure yu bess yi ñi jël te pourtant dëkk bi ni fi France ak Europe ak yoy ñom vacciner nañu mais ay millions de personnes lañ vacciner Sénégal nak sen couverture vaccinale ñu vacciner mataguñu sax 1% population ba paré nit ñi vacciner wuñu ba paré ñi ci jotta vacciner ñu ci bëri benn dose lañ am amuko ñaarelu dose ñuy waxati ñu né virus delta duguna fa ñuy permettre di def ay yenn rassemblement yi gis ngeen loolu tourner yoy ngeen doon def ñu tudd ko ay tourner xawma tourner économique lañ ko tuddé xawma gis ngeen nit ñi niñ ci nekké won loolu da fay rappeler rek li xewon end motax man kuy xamuko titre mais man titna lool nak dama len koy wax sama aqulay taala titna ba fu tit meuna yam parce que dafa melni on joue avec le feu on joue avec le feu bo ba legui ñi ngi alerter mais ñi nga xamni ñoy jël doomu adamay di len dajalé ci yi alors que ya ce virus là nga xamanté moy variant delta bi ak liñ leen wax ngeen gis limu def end wax deug yalla lolu xel mënu ko nangu ta vraiment lolu doyna war lolu mom nit ñi nak boyebo lu ngeen daan fagaru japp leen ni tay na ngeen ko fagaru témer yoon bayi leen dajalo bi de leen sol sen masque yor leen sen gel di nettoyer respecter les gestes barrières man lolu la ci xam bobu ba legui nak xam nga dafa nek ni nak li bu amé mënuñu ko nopi walé parce que dafa mel nit ñi xamuñu li xaw dafa melni rek xalé bo xamanteni ni da nga gis gaynde ak xif xawma ñaati nga dem naan dang koy ciokas lo dongu la voilà kon nak loolu lañ indi woni nañ leen ko wax di leen gëna ñaaxaat rek ngeen gëna jël seeni matuway te bayyi dajalo bi ak yoy ñi nga xamni ñoy jël nit ñi di leen dajalé aussi ñu xamni responsabilité bu reey lañ ci am baxna kon nak yalna yalla def jamm yalla musal ni musal wa Senegal musal aduna bi yeb ci barke yonte yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam jere ngeen def.